asalaamaaleykum la famille, j'espère que vous allez bien. bi ngi siyaar màggal ba am ngeen taw bu baax a baax dal leen ak jàmm seen Ndiaye TV ne wax ne tey ñii dañu leen fas yéene indi benn option bu am solo ci WhatsApp. avant tout d'abord nag képp koo xam ne abonné ko nga abonné partager like la vidéo te nga activé cloche notification bi ngir vidéo buñ dugal ngeen mën cee jot. tey dama indi benn astuce bu am solo ci WhatsApp. exemple pour boo ko activé ba yàlla dogaloon nga perte sa numéro bi nga ubbi woon WhatsApp nga bëgg a jotaat sa WhatsApp ak nan nga def ba jotaat ci sa WhatsApp sans nga yoraat puis boobu moom laa leen bëggoon let's go ñu dem woon nekk ñu dem WhatsApp. après bu ñëwee WhatsApp nii après boo ñëwee WhatsApp nga ñëw fii ci 3 petits points yi nii donc parce que après nga ñëw paramètre nii. boo ñëwee paramètre après nga ñëw fii ñu defal la compte mooy compte nii fi ñu bind compte après nga ñëw fii ñu defal la fii ñu la defal adresse email fi ngay ñëw après boo ñëwee nii lay def nga ñëw fii ajouter une adresse email après nga cliquer ko mu laaj la ban adresse email nga ci bëgg a def après nga ñëw afficher activité sa adresse email comme exemple ñu dugal suñu adresse email xaaral ñu dugal suñu adresse email pare après boo dugalee sa adresse email après nga ba suivant nga bàyyi mu recherche après nga bës suivant nga bàyyi mu recherche patiente yoon tuuti rek après dina la envoyé code de notification bi code de validation bi dina la ko envoyé ci sa compte Gmail xaaral ñu dem email ñu jëli ko jëli code bi xaaral ñu dem email après ñu jëli code bi ñu xooli message bi xaaral tuuti message après xaaral ma ak affiche sama compte email bi wala xaaral fii la lay envoyé message bi ci sa compte Gmail la lay envoyé message ci compte email la lay envoyé message bi après ñu xaar ñu activer tous les messages pour ñu xamal message après message bi code bi ñëw na code mi nii code de vérification WhatsApp après xaaral ñu jël ko après mu saag xaar rek consommer ma xaw a feebul nag leen patiente tuuti rek leen patiente tuuti après mi ngi nii 660 912 660 912 xaaral ñu dugal ko xaaral ñu dugal ko léegi nag xaaral tuuti après xaaral ñu ñaar WhatsApp ñu dugal ko 660 912 nga si WhatsApp ñu dugal ko mooy 660 912 après nga bëgg ba vérifier
mu compte xaaral ma retard instant bi vérification terminée gis nga mi ngi nii jàll na ni instant bi boo ko defee saa boo tijjee WhatsApp bi rek dana envoyé message foofu ci sa numéro boobu la rek envoyé ci sa compte email rek envoyé